démb doon tey nga raw ma joojo romb doomi joor fàllu teen solu demel junjun yi di la jiin di la ndokkeel xoolal gee Ndeye Fatou man dama la bëgg ba mujj gi mën naa ne sax dama la ragal quoi waaw maa ngi dégg lu nekk nag nit ñaa ngi may wax lu ne mais yàkkamti moo si woon dara parce que xamoon naa ni yàgg-yàgg nii lay demee quoi. Pape sax xam nga ni man maa la gën a bëgg xam nga jigéen dafa bari affaire mën nga bëgg nit bay bëgg a dee mais doo ko wax mais li ma la daan fekk ci mbedd yi yëpp ngay taxaw ba daan def sañse di la romb dee ma woon fenn yow dong laa bëggoon nga ñëw. lii de ku ma ko waxoon duma ko gëm. Pape chéri Pape waaye loo xew ni bay tëdd nii di nelaw nii kañ dem sama kër. est-ce que xam nga ni fi ma nekkoon di nga ma fa delloo. yaa ngi may delloo fi ma nekkoon. yow bu ma la ko waxee rek gëm ma yow di nga ma delloo fi ma nekkoon yow est-ce que xam nga lan laa doon enjoy yow si yan vibe si laa nekkoon delloo ma fi ma nekkoon yow di nga ma fa delloo de.